Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. boo nekkee avocat melal ni lislaam wax ab client ñëw na war laa fay alal ju bare bari nga toog ak moom ci bureau bi mu nettali la ba mu àggal nga gis ne ko moo tooñ ne ko yaa tooñ yow kat bu nu ma laa défendre ndax li nga wax ni yaa tooñ suñ demee ba ca biir géew ba it dama naa leen saa waa ji moo tooñ jàpp leen yóbbu loolu la lislaam wax de yombul nag ndax su boobaa li ñuy tuddee njublang daf fiy jóge njublang mooy yor nga alal ju bari kon du la neex defal buñ demee nga jënd avocat yi jënd juge yi su ko defee ñu jox la dëgg te fekk amoo ko kon yéene jooju moom ngay demee sa law boo demee noonu borom bi tabaraka wa taala dana la dëgëral dana la jàppale dana la dimbali te da nga dem ba saw tur dana siiw ñi ne hee kooku de dossier bu tegee ci loxoom moom pexe amatu ca su ko defee kenn du la gaaral sax xeeti ger ak ay kéeg yu mel noonu te ñu mel noonu nag suñ baree lan lay jur mooy nit ñi dañuy yem maandu alal wala daraja du tax nga sañ a cëppi ci kanam askan wi ndax xam nga ne yoon a ngi fi boo xam ne bu ma àggee kat moom ay gaaye nga fa yoo xam ne dañ may atte boo xam ne comme ñépp niñ leen di atte noonu lañ may atte loolu lay jariñ su boobaa su dul loolu nag ñu baax ñeeg ñu tane ñeeg ñiy laaj ni seen diine su fekkee jànguñu xam-xam yu mel noonu dañ koy bàyyi ñeneen ñi rek yëf yi continuer mel noonu ba faaw moo tax nag ñu baax ñi dugg ci biir secteur yooyu jàng ko xam ko mën a dugg ci tribunaux yi di àtte dugg ci pôle yi di nekk ay avocat loolu yi kat lu am njariñ la ci diine ji te yàlla bëgg na ko